ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di am mbégte ak contentement bu yaatoo yaatu nag tey li may wax dama yitte lool te ñor ma ndax bi ñuy toll Aliya lañ ma woo ne ma sa kër mu nga fees dell am na ñu fa nekk di la xaar ndax ndaje mi yàlla xam na ne yëguma ko woon xaw ma woon am na ñu daje sama kër tey jii lu mel nii loolu maa ngi koy seeral yàlla kon ñi nga xamante ni ñoo fexe ba lii am maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te awma benn moo bu ma yëkkati pour sant leen ko lu ma bëgg a yëkkati xeeb ko ndax bu dee Cheikh Thioro dañ koy xool ci yitte Cheikh Thioro amul yitte ndax mën na laa romb bay dëgg sa tànk du la nuyu kon boo leen ma defee lii ma daan ne lii damaa jomb du sama baax du sama dara lu ma tax ma mën a am lii kon maa ngi leen sant soxna Asu yaa Asu maa ngi lay sant Abdou Fata Sey Faasa Mafari Kulim Dioum ak soxna Diop si ak soxna si Ndiaye ñëpp maa ngi leen sant soxna May dama bëgg am lu ma bëgg a leeral tuuti ndax am na ku ma gis fan yi Macky Sall jënd ko mu dem ci rajo yi naan man la Cheikh Thioro nangam di leeral naan Cheikh Thioro mii la may xamal ñëpp ne bëgguma nekk menn Cheikh Thioro mudul mii ma nekk bëgguma nekk menn Cheikh Thioro mudul Cheikh Thioro mii ma nekk bëgguma taxaw fenn di leeral naan Cheikh Thioro fii laa bokk wala fii laa bokk ndax ni ma koy faral di waxe ab juddu moom kenn gënu koo rafet le kañe baayam kañe la yaayam kañe la mais jikko ji moo rafetul kon damay bëgg a fexe ba defar sama jikko ba fu ma génn ñu naw ma mais Cheikh Thioro Mbacke doomi Alaaji Fallu Mbacke am sëñ Cheikh Thioro mu sëriñ Cheikh ab sam sëñ mooy ak sama waajur mi ngi fii ci kër gi li mu dégg musta nekk ci dara lañ koy xeebe waajuram soxna maam buso buso mi ko jur soxna aw buso buso mi ko jur mook sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay kon bu fekkoon te Tuubaa dañuy séddale la Cheikh Thioro bu séddoo kenn dootu fi desati mais damay faral di wax rek ab juddu moom jot a jaay kenn damay bëgg a defar sama bopp rek kon kooku buñ ko jëndee muy réel naan Cheikh Thioro mii la ak Cheikh Thioro mii la dama bëgg a xam ne Cheikh Thioro gi mu doon na ko téye man Cheikh Thioro mii ma doon laa bëgg a doon bëgguma doon beneen Cheikh Thioro mudu mi ma doon loolu laa amoon naa ko leeral tukat soxna as waa nit ñi awma seen fay yàlla laa leen bàyyi yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ndax lii ñu def nii man rëy na ci man lool campagne ba mu demee ba léegi amul dara lu leen ci man waa Pastef sax dañ may tooñ naan loo yëkkati rek ñu ne nindi damay faral di wax ne waa nindi liñ ma ji man damay ñaan yàlla dund ba mën leen ko fay ndax campagne bi taxawaay biñ ci am rafet na rafetaay goo xam ne foo ko takk wees na ko ñoom ñii di ànd ak man ci campagne fu ma dugg ñu dugg fa joxuma leen benn dërëm digguma leen dara ndax man du ma dig kenn dara waaye daal maa ngi ñaan yàlla lu ma nar a am te du ma ko bokk ak ñoom yàlla bu ma am loola lu ma nar a am te du ma ko bokk ak ñoom yàlla bu ma ko am beneen bi di topp it waa mouvement jóg jot na maa ngi leen di sant comme ni ko Mamour daa baax di wax rek mais xëy na xamante wuñ nii ci ay tur mais xam naa ñoom ñëpp ne kenn mun leen a jënd lépp lu ñuy xool ba di ci dugg loolu lu leen ñor lay doon kon bu ñu xoolee coalition Wallu ak Yewwi ak président Ousmane Sonko ba ànd ak moom loolu ñun amul ci seen fay day ñaan yàlla bu desul soo am ñoom te xam ne ndaw Touba lii rek lay mën a def képp koo xam ne da ngay woote rek ba nit ñi wusi la Macky Sall jënd la nga dem ànd ak moom ña ànd la yoon am matu wàññeeku dem ca lañ nekkoon démb barki démb te waa mouvement jóg jot na loolu lañu war a tey yi kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax di sant nag bu baax a baax waa Pastef Touba ku lim juum Baye Djili Gaye mi dara woon léegi day def ay seere ci man ma ne ko moto seere ci man ndax dag maa jege ëpp ni ma koy waxee ci Baye Djili noonu laa koy waxee ci Babacar Sarr noonu laa koy waxee ci Birame Diouf noonu laa koy waxee ci Ousmane Diouf noonu laa koy waxee ci soxna Mame Fatou Mbodj Ami Kounta Ndeye Anta Bousso soxna Thioro Fall Ami Kounta ñëpp rek ku lim juum su ma duggee ci lim sax dinaa fàtte ñoo xam ne waru ma leen fàtte ay Seynabou Lo damay faral di wax ne Pastef liñ ma lebal ba mënu ma leen ko fay ndax bu dee xam-xam awma xam-xam bu dee ay mbooloo awma mbooloo kon buñ ma jiitalee te fakka sëriñ ma loolu damay ñaan yàlla may mu dund ba fay leen ko campagne bi gis naa coore yi ñu ci daj du guddi du naaj te joxuma leen benn dërëm kon day ñaan yàlla engouement bii ñu àndal ak engagement bi ñu àndal la 31 yàlla may ñu ndam bu ñu yàlla mayee ndam mu nekk ndam loo xam day continuer ba 2024 ñu def fi président Ousmane Sonko te xam ne Ousmane Sonko yaakaar la ci Touba Ousmane Sonko compté wu na ci Touba di sant nag ak a gërëm ndaw yi Pastef yi si bees ci njiital Madiaw Faye ak ndaw yi engagement bi ñu wane ci campagne bi mën na damaa jaaxal ndax Pastef Touba campagne na campagne boo xamante ni histoire Sénégal dina ko bind teeru bi ngeen teeru Ousmane Sonko Ousmane dafa sedd xolam keroog ba ñetti yoon wax na ma ko ne mbooloo mi fan lañ dëkk ci Touba kon loolu engagement ak détermination dinañ xam ne day door tàmbali le 31 dañu regroupé wu woote ji nekk ci bureau de vote yi sécurité suñu vote yàlla may ñu ndam te ndam incha allah rabbi dañ koy am par la force le 31 incha allah jërëjëf